jaaraama Seex Ahmed Tijaan. waaw moo tax la ca xew boo bëggee xewal lu ko dindi ci kaw suuf coono dafay bare waaw moom la wolof di wax loo yéene sawaay la ko yàlla yéene ko gën waaye fekk na njuumte la waaw njuumte la nag waaw wolof daf ci juum Sëriñ Babacar daf daan wax ni loo yéene sawaay rek la ko yàlla yéene ko ëpp doole waaw waaw bu fekkee yàlla la ma ko yéene nag safaan la waaw su fekkee safaan la waaw foofu ngay seet moo tax la ko yàlla yéene moo ëpp doole waaw moo ëpp doole nag te mën loo ci dara moo tax bu ñu nee sawaay rek wattul waaw ndax bu dee yonent sax dàq nga nubuwaam parce que yonent bi du waayu kenn waaw yonent bi du waayu kenn waaw moo tax boo ne yonent bi sa waay la dàq nga nubuwaam waaw même député bi boo ne sa waay la dàq nga représentation parce que député du waayu kenn dafa am lu mu représenté waaw loolu mooy li ci nekk ba tax na yàlla consigné li nar a am yépp ci benn téere kenn du wuteeg moom ba tax soo amee sa waay te fas yéene wuteeg moom rek coono dafa bare waaw